Aïssa ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. waaw tey ñu ñëw fii fekk leen ci benn situation yéen silmaxa yi ñu bëggoon xam exactement lan ngeen di tuddee situation situation bi métti rek ak ñun instant bi ñun fi ñu nekk nii amul ndox dañuy root bu ñuy root nii duñu ànd ak kenn duñu am kenn ku ñu wëmmul daal ñun kese ñooy dem barki démb rek la sama mag bi di door root mbëkk bi fel ko bidoo bi mu yéene woon daa daan. yéen ñoo leen tudd yow nan nga tudd yow. yow noo tudd. Fatima. lan mooy seen problème lan ngeen bëgg. jàppale bañ am ndox. ñu jàppale ba ngeen am ndox. waaw. yow noo tudd. noo tudd. Jeynaba. Jeynaba. waaw. Jeynaba ban problème ngeen am fii ci kër gi. ñun daal problème ndox. ñun suñu amul ndox rek bu baax. leen ndox. déedéet. déedéet. voilà lan ngay wax ñu lay seetaan. ñu sigil tuuti sigil waaw. nañu jàppale rek te yàlla tax. ñu jàppale leen. waaw. ngeen am ndox. fii de moom ñàkk ndox mi moom métti na moom. ngeen amul ndox. amuñu ndox. léegi kër gu amul ndox naka ngeen si dundee. métti bu ngeen ndox lan ngeen di def. dañuy dem ci robinet bee nekk fee foofu la ñuy roote ci robinet bi daa sori dafa sori yenn saa yi sax dangay fekk sareen mu taxaw foofu il faut nga taxaw ak paan bi ba nit ñëw jàllale la loolu tamit day métti daa métti si ñun te amuñu benn doom boo xamante ne mun nañoo woon yoon bi ñun ñi nekk fii ñi fi nekk ñëpp ay gan lañu waaw. léegi Aïssatou. waaw naka ngay dundee ak xale yi gis nañ ne yaa ngi fi ak xale yi nekk ak mère bi ak paa bi mais yàlla dafa def yéen ñëpp ngeen nekk ay silmaxa lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan tey. xanaa ñu jàppale ñu rek ak nit ñu mën a jàppale ñun ñu jàppale rek ñu génne ñu kër gi moom bu ñu sañoon diñ fiy génn ak fii daa xat. kër gi dafa xat moom yaakaar naa ne ci kër gi. yow ak kan yaa ne ci kër gi. maag samay mag yi. ak sama goro bi fii la nekk moom tamit te moom amu fi néeg moom ci fii lay lal di fi fanaan te loolu baaxul ñun daal bu ñu mënoon génn kër gi moom dina baax. ngeen mënoon génn kër gi. waaw. xale bi naka ngay dundee moom te gis nañ ne moom it tamit ay bëtam dafa muuru naka nga koy dundee situation. xale bi maa koy defaral sama bopp di làmb rek di defar loolu rek laay est-ce que xale bi situation yi nga xamante ne bi tey moom la war ci moom mi ngi koy am ci mel ne ay couche ay meew ak yeneen yi nga xamante ne bi xale da koy soxla. loolu duma ko am de yenn saa yi moom mooy loolu duma ko mën a am instant bi sax amuma ko balaa ma ko am daal damay sonn ndax instant bi mënuñu sax xëy ndax root bi loolu moo tax mënuñu xëy bu baax loolu moo tax. salaamaaleykum adduna bi. salaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci vidéo man la Ibrahima Diédhiou ci gën moo xamee ci Bula man nag maa nekk ak silmaxa yi léegi war na mat à peu près ay 12 ans ba 13 ans maak ñoom fu ñu musaana dëkk fii si Dakar maak ñoom a nekk suñ nekkee si jafe-jafe maak ñoom a nekk suñu situation bu ñu munti nekk boo xam ne soxla nañ ko leen dimbale man ak ñoom ñooy nekk ba yàlla dogal kër bu ñu mujjee nekk avant ñu ñëw fii dëkk fa ñaari at dem ba ci biir borom kër gi commencé leen indil ay jafe-jafe pour bëgg leen jëlee ci këram coono bu ne mu commencé leen ko teg ma nekk ci ak ñoom si jafe ci coono boobu fu ne ma dugg fa lu ne ma def ko àdduna di dox ba sama xel jékki saa rek dem ci ku ñu wax Pape Niang ma dem ba si Pape Niang bu ma demee ci moom expliqué ko li nga xam ne loolu la ñuy nekk di dund fee ak borom kër gi noonu la leen nekk di sonal fee bi ma ko expliqué mu ne ma programme jox ma journée ma bu jotee nañ ànd ak moom foofu ñu dem bu ko defee mu defal leen benn vidéo dugal ko war a dégg ko leen war a kii ko leen mën a jàppale man leen jàppale bu bés bi jot ñu ànd dem mu am vidéo bu mu leen defal bu mu leen defalee vidéo ñu fan teg si ay fan mu wëlbatiku ñëw ne léegi am na ñoo xam ay waa yàlla yoo xam ne am na luñ ko jox pour mu mën a jëlee ñi fee indi leen fii ci kër gi ñu sant ko ci lool ci yitte boobu mu ci defoon
ak lu baax loo xam ne jotoon na ko ci def ci noonu ñu nekk fi daanaka lu war a mat at ay weer ci ginnaaw problème commencé am fii ci kër gi moo di lan problème ndox te nit ku ne xam nañu ndox sans ndox mënoo def dara sans ndox saa yi boobu ba léegi ñu ngi jéem a am lu ñuy wax pour mu jéem see taxaw ci affaire bu ndox bi solution amu ci te ñëw na fi am vidéo yu mu leen jot a def yoo xam ne war na mat à peu près ay 4 vidéo ba 5 vidéo te kenn gisu ci benn solution boo xam ne am na ko ci yàlla dogal nag parfois man la ñuy woo may bàyyi sama atelier fee di ñëw di leen jàppale chaque jour di leen dootal ndox te loolu yombut parce que man it damaa yor ay liggéey jàmbur war ko def mais damay mujj obligé bàyyi liggéey jàmbur yi ñëw di ci taxawaay boo xam ne tey xëy na ñoom ñi leen fi indi buñ fekkoon jël nañ seen yite taxawee ko seen taxawaay boobu loolu mënoon na ñàkk ba ci chaque jour ñi ngay gis nii ay paan la ñuy yenu chaque jour di jéggi tali te loolu wóorul ci ay silmaxa ñoo xam ne ku dul silmaxa sax loolu wóorul ci yow chaque jour ngay yenu paan di jéggi tali enseignement koo xam ne du gis loolu nag jéem nañ cee wax ba sonn amuñu ci solution léegi nag ay samedi bee passé ñoom ñu ñëwaat fii ne dañuy am vidéo boo xam ne dañ ko war a defal ñii ci biir vidéo boobu ñu wax ne ñoom lañ bëgg a defal ñii ma ne leen yéen ci laa ñooy taxaw ne leen yéen boobu ba léegi yéen a ngi defal ñi ay vidéo te noo leen di leen saafaral seen problème te ñun gisuñu ci boobu ba léegi benn solution boo xam ne am ngeen ko ci kër gi ma ne leen léegi vidéo bi léegi comme man maa tax ngeen xam silmaxa yi te boobu ba léegi yéen a ngi vidéo silmaxa yi te ñoom ñëw ñu di gis seen bopp ci vidéo yi ngeen di def vidéo bi léegi est-ce que du ngeen arrêté vidéo yi ngeen di def te ñu xool beneen solution boo xam mën nañ ko def ñu def ko ñu ne ma man war maa wax boobu te man mënu ma leen teree def ñoom lu ñu bëgg a def yaa ngi dégg léegi nag si ñooñu ay wax am fi ba xeex am ci sama diggante ak ñoom léegi nag ci ginnaaw loolu man mi nga xam ne maa taxoon ñoom ñu xam silmaxa yi am na situation xam ne mënu ma ko gis ci silmaxa yi di ko dund ma koy seetaan seen diggante ak ñoom man mi tax ñu xam silmaxa yi tamit nu ñu mënee def lu baax ñëpp xam ko suñu defee naka su dul noonu tamit noonu la ko ñëpp di xamee moo waral tey ma ne tamit naaw fexe te képp koo xam ne daan nga gis image silmaxa yi wala am nga yërmande ci silmaxa yi daan def ci ñoom wala bëgg am loo xam ci ñoom te mu tëll ñu bëgg am vidéo bu ñu def boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga xam situation yi silmaxa yi nekk di dundee fi nga mën koo xam ku leen bëgg a jot mën leen jot directement ku bëgg a xam fu ñu nekk nga mën a xam fu ñu nekk sans problème sans mu jaar ci loxo keneen ku dul ñoom seen numéro bopp wala seen loxoy bopp waaw